أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين وانخاد سبره الأمين لكلكلي وجسدي أحببت رب العالمين. أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. bokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bis bii wala boobu guddi gi ñu dëgmal muy guddik ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru Rajab di am mbégte di sant yi sunu borom ci jataayowaat gi nii di ñaan sunu borom mu defal ñu lépp ay tawfiq te nangul ñu suñuy jëf te làqal ñu ko fa yàq yëgul. di leen ndokkeel ci guddi gi ñu jëm ñu dëgmal muy guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar ci weeru Rajab mooy guddi gi ak Cheikh Mouhamadul Fadil gane àdduna. mu mel ni loolu xew-xew la boo xam ni jar na lu mel nii jar na dajaloo di ko fàttaliku di ko màggal di ko waxtaane ngir am nañ ci jàng ndax alxuraan nett na yonente bi ay yonente yu bari waaye la tax na ñu ko nett li it mooy bëgg rek mu jànge ci moom fiñ boppam aw xeetam it jàngee ci laqad kaana fii qasasihim ibra. kon jëmm ju mel noonu yi bu ñu toogee di ko waxtaanee rek day mel ni day dugg ci biir cadre bi mu mel ni moom ci jëmmi boppam it moo ko fonk lool moom Sëriñ Fallu. loolu jafe na ci màggal yi ñu màggal ndax màggal yu bari yi ñuy màggal taalibe yi xër ginnaaw kilifa ga rek di ko def waaye màggal gu kilifa ga ci jëmmi boppam digle boo ci xasee génnee màggal yi mag yi ñuy màggal te Sëriñ Tuubaa digle woon ko di ngeen gisaat ci koo xam ne borom moo ko digle ñu wax sax ni dafa daan def di ko màggal ci jamono bi fi nekk. kon loolu mat naa fonk waaye mu dellu it dëppoo ak xew-xew bu am solo ci diine boo xam ni ci li gën a fës ci histoire Yonent bi la bokk muy al Israa wal Mi'raaj mooy rañaan boobu ñu rañaan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te mu digg lool ci siira Yonent bi yàlla dafa dogal mu dëppoo ak guddi googu yi nga xam ne ci la sëriñ bi feeñ ci jamono. moo tax tey waxtaan wi ñu bëggoon ko jëmee ci ay tomb rek la ci jëkk mooy leeral diggante xel ak pas-pas. bu ñaareel bi ñu tàmbalee nag loolu am muqaddima lay doon ñu nettali jëmmi xissab Israa wal Mi'raaj. buñ noppee la ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis ci biir tukki boobee ñu nettali ko ak taxawaay bi ci weddikat yi taxawoon ci jamono bi mu fi nekk ak jamono bi mu toll ak taxawaay bi jullit di taxawoon naka jekk muy jamono bi ko yonent bi déclaré ak jamono bi mu toll. buñ jàllee nag indi jëmmi Sëriñ Tuubaa ci nan la jàppe woon guddi gii ak nan la jàppe woon xew-xew boobu bii bu ko defee Sëriñ Fallu ñu indi lenn ci ay jikkoom yi mën a jàngat jeexale ko nag résumé liñ jànge woon ci biir waxtaan noonu liñ ko bëgg tëral insha allah. mu mel ni kon dafa am ñaari mbir yoo xam ni dañuy bëgg ci ab jullit ñaari tànk dañu bëgg jullit di ko doxee mooy xel mu rafet ak pas-pas bu dëggu. xel mu rafet ak pas-pas bu dëggu dañoo soxla jullit bi di dox ci ñaari tànk yooyu ndax ku ko deful li ñuy wax équilibre du mën a am
nit ki saa bu doxee ci xelum kese kon ni ko tubaab yi doxee defe ab laago lay doon waaye pas-pasu kese bu antu bu xel mën naa defar waaye mën naa am yàqu-yàqu yu bari yu ci juddoo moo tax ñu bëgg nit ki di dox ci ñaari tànk yi surtout ab jullit di doxee jéego xel mu rafet ak pas-pas bu dëggu. am na ay jamono ñuy waxtaan ak suñu sàmm mu dina wax mag ñeeg ñu daan doxee seen diggante ak sëriñ bi ba ma ni ko ñoom kon dafa mel ni dañoo doon ne yeewu mu ni ma sëriñ bi dafa mel ni ak yeewutee sax moo ko gën a ñor ci ab taalibe bi ci ab xam-xam ndax nit ki mën naa am xam-xam bañ ko jëfe waaye yeewu ba noppi di def mënta ànd moo tax yeewu moo ko gën a ñor ci xam-xam bi daal di wax ne sëriñ bi wax na ni zakaa u xaq lii yu niirul wax ya sama ñëw xel moo may leeralal wax bi waxaat ci yeneen bayit ne zakaa u xaq lii kaane mislal wax yi sama ñëw xel dem na ba xaw a mel ni wax delloo wax ne zakaa u xaq lil Mustafa anaara qalba muridillahi fastanaara ñëw xelug yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo leeral xelug muridullahi ba mu leer nga xam nit ki saabu ak iraadatum duggoo rek sax xel bu leer li la dem moo tax ma ni fokk ñaari tànk yooyu li ñu bëgg am mu di ci dox mooy xel mu rafet ak pas-pas bu dëgg ndax lu dul loolu rek nit ki ab laal la ndax xelum kese mën naa tabax dëgg la waaye nag bu tabaxee dana màbb lu toll nii lam tabax baal ko loolu doon ci misaal rek Occident yi ginnaaw bu ñu génnee pas-pas ci seen biir ba mu set teg ne leen di doxe xel rek daal di indi science teg daal di jaayanteeg moom man ni mooy seen yàlla dëgg la tabax nañ lu bari ci àdduna waaye li ñu yàq ci ay jikko it nag buñ ko seetloo nattale ko ak li ñu defar ci àdduna day mel ni ñu bàyyoon àdduna yàqu sax te ñu bàyyi jikko yi yàlla moo gën moo tax li suñu borom wax ci alquran ni ya'lamuuna zaahiran min al-hayaati dunya ñu xam nañu as lëf ci dundub àdduna bi waaye nag boo xam anil aaxirati hum gaafiluun waaye nag dañoo sàggan ci yàlla mu mel ni kon islaam ak mat dëgg ci islaam lay nekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo daan yar nit ku mat sëkk insaan kaamil da daan yar muy dana yar xelum nit ki suuxate ko xam-xam ba mu mag mu yar xolu nit ki ak ruuxam ci pas-pas ba mu dëgër mu yar yaramu nit ki ci liggéey ak jihaad sëriñ bi génnut loolu sëriñ bi andi lu lu dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu yar ak ruux yar am xel yar aw yar loolu mooy tax nit a mat sëkk mu mel ne xew-xewu rañaan bi nag bu ñu koy wax ab xew-xew la boo xam ni ñetti mbir feeñ na ci muy bu dee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom ab bourse la ci moom ak may la ci yonente bi ak di dalal xelam ak ko jàngale ñett yooyu yëpp moom dafa daje yonente bi sallallahu alayhi wa sallam féetewoo ndax li tax muy may gi arab yi dañuy wax ni al minha ba'da al mihna wala mooy ginnaaw bu ñu la examiné testé ba noppi dañu doon jox bourse ak may bala moo am day fekk ñu nattu la ba noppi doo dafa may tool mu mel ni kon al isra wal mi'raj mu nga ñaan googu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am lu mat fukki at yoo xam ne day woote tawhid woote ñu jaamu yàlla bi ma xasee déclaré woote boobu képp rek ak mbañeel dox digganteem ak mbokk ñu daal di koy bañ ba mënatuñ ci moom dara boobu xatal nañ ko àgg nañ sax ci mboolem ñi koy jàppale ci ay mbokkam ñu embargo leen ni bu kenn jëndanteente ak ñoom bu kenn jaayanteente ak ñoom bu kenn takkati ci ñoom jabar te kuñ naan jabar na nga làkk nga xam ne Banu Haashim ñoom di dugg ci wenn xur am fa ñetti at yoo xam ne sonn nañu ba àgg ci di lekk ay xobi garab ngir woote bi yonente bi sama woote ña ko jëkk a topp it ñu daan leen bundu xataal lool ci bëgg ñu bàyyi topp gi ñu ko topp ba am na ci ñoo xam ne ku ci mel ne Bilaal ibn Rabaah dañ ko daan jël
di ko teg ci kaw doj wu tàng ci jamono naaj wu tàng di fab doj wu tàng jër di ko teg ci kaw bu gis boole ci ngir bëgg mu bàyyi waaye lépp mu dëgër ci di wax ahad ahad mu yàlla rek jëm yonent bi ci boppam nit fekk na ko mu toog mu fab mbubbam xoj ko ba bët yi bëgg ko ba Abubakar ñëw ba ko ni ko ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbi Allah da ngeen di rey koo xamante ni yàlla ko képp lay wax ba mu demee ba bàyyam bu ndaw bi ko daan gën a aar muy Abu Talib faatu soxna Xadija doon soxnaam doonoon ko am daraja ci biir Quraysh daal di fa aar faatu muy ay natt yu tegal ci kaw mu jógee màkk na jëm Taif waxtaan ak ñoom ba xam ndax dinañ ko jéem a aar jàppale comme déet mu dem ñooñu yeese ci ngir ay xeer lañ ko gàtt na ci sam ba mu jaaxlee ba jaaxle ñaan googee ni allahumma inni asku ilayka dofa quwwati yàlla man de maa ngi lay jàmbat sama néew doole bii wa qillata xiilati di la jàmbati sama néew pexe yii wa hawaani ala naasi ak néew gii mu néew doole ci kanamu nit ñi ni ma ñàkk solo ci kanamu nit ñi ni ka anta rabbul mustad'afiin wa anta rabbi yaay borom yi ñu néewal doole kon yaay sama borom daal ni waaye nag illam yakun bika alayya ghadabun fala ubaali waaye lu mën a xew daal ma wóoree ni mbéy woo ma rek comme ça mel ni ginnaaw bu mu jógee Taïf ci la xew-xew bi am bi al isra wal mi'raj suñu borom jubloo dalal xelam xamal ko ni ko maa ngi lay sàmm maa ngi lay gis tey nu juma la seetal ma moo tax yónniwul ci moom ndaw lu weesu dafa ko jël boo ko ba mu ñëw ci moom mu terale ko la mu koy terale loolu kon daf mel ni ginnaaw bu nattu bi amee la xéewal bu gi am mu amee ci ay fukki at ak nangam ci woote bi yonente bi te woote mi ngi toll ci ay ñaar fukki at ak ñett mel ni kon bu mu xaajee rek ci xaaju ko woote bi daal lañ ko defal rañaan gi mu mel ni dafa doon loo xam ne buntu boo xam ne day sàkk xat-xat yee di tijji buntu ay yaatu yaatu loolu kon dalal boobu xelam la ci yàlla gën a jublu la ca des it mooy am njàngale la muy won ko ay kaawteef yoo xam ni lu mu gisati dana xam ni gannaaw borom kàttan gi jàppale na ko rek loolu mën naa woyof ci am tooy waaye nag ci biir mu doon njàngale ci yonent bi di dalal xelam di doon xéewal bu suñu borom defaree ab test lay doon ci jullit bi ci ak ngëmam ndax seet lu xel nanguwut loo xam ni da ngay gëm rek ni yàlla dafay wóor gëm kàttanam fa mu toll tax nga doon ko mën a gëm waaye bu loolu doo ko kon ab test lañ doon test bi loo xam ndax ñoom itam seenu ngëm fu mu toll ci yonent bi ak seenu ngëm fu mu toll ci yàlla waaye di fitna yi ci yéefar bi ngir di tax mu gën a sabtaane gën a féeteelu ci ni kii nag ginnaaw mi ngi wax ne danga musile ko xaar na bàyyi mu mel ni jullit yi it ba tey danañu jànge ci xew-xew rañaan googu yi ne mbirum nubuwa bokkut ak programme ak lii dafa doon mbir mu bëtt xel mu jàll xel moo xam ne weesu na xel loolu ba tey ab leçon la boo xam ne jullit ci jàng suñu borom nettali ko ci alquran muy al isra ne subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina loolu mooy xikma moom yàlla ñu ngi sellal yàlla mi nga xam ne moo rañaane jaamam bi jële ko ci masjidul haram yóbbu ko masjidul aqsa waaye nag lam ci jub lépp mooy ngir bëgg ko woon ay kawtif kon bu ñu waxee rañaan isra bu ñu ko waxee mooy tukki bi bàyyi ko Makka dem Baytul Maqdis ci Palestine ñu tukki boobu lañu tuddee isra bu dee mi'raaj nag dañ koy boole al isra wala mi'raaj dañuy wax alxuraan tudd na al isra muy aaya boobu ma leer bi bu dee mi'raaj bi tudd ko waaye daf ko junj ñu xam ne lii mi'raaj bi dañu koy junj waaye xadis yoon bu dee mi'raaj moom yonent bi moo ko waxtaan ci ay xadis yu leer ba tey moo tax ñu boole al isra wal mi'raaj waaye mi'raaj moom alxuraan tudd ko daf ko junj rek ci suuratu najm junj bi mooy wala qad ra'aahu bil ufuqil a'laa summa danaa fatadallaa
loolu yi dafa junj yéeg gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam yéegoon jógee Baytul Maqdis dem ba juróom-ñaari asamaan dem ba xaaba xal si aw àddina kon xikma bi tax suñu borom doon ko yóbbu foofu bi moom laal na ci alxuraan mooy jublu ko woon ay kaawteef kiimaan yi la ci jëkk mooy mën a dem ci guddi gi ci béréb yu sori yooyu waxuma la sax juróom-ñaari asamaan loolu moom dafa weesu xel waaye jógee Màkka ñëw Filistin ci guddi gi dellusiwaat ci guddi gi loolu ci jamono yooyu bu doon jamono bii sax mën naa ñu ni ginnaaw avion yi am nangam di am moom mën naa nekk waaye jamono boobu loolu képp dafa dépassé xel jamono kon loolu bokk na ci kawte bi ci distance bu sori boobu la ca des mooy gis malaayika yi gis aljanna ak safara loolu lépp bokk na ci kawte bi ko suñu borom di woon tax mu jël ko rañaane ko jamono ji mu xewe woon nag am nañu ci ay wuute ndax ñii nee nañ ca at ma jëkk ci boobe la ñii ne atum juróomeel bi la ñii ne atum fukkeel bi la ñii ne atum fukkeel bi ñaar la ñii ne atum fukkeel bi ak ñett loolu moom nekk jekk nii ci cadre xam-xam ko waaw wuute waaye dañu ci amal solo rek mooy ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci yoon rajo ñun loolu moom ci amal solo kësu ji ñu wuute waat ndax ruur bi képp ma demoon te boobaa xeetu gént lay doon wala ruur gi ak yaram bi lépp dem ñi ëpp ci borom xam dañu wax ne ruur gi ak yaram bi ndax bu fekkoon ni ruur képp la gént moom du ko wax nit ñi di ci yëngu ndax gént bu war a mën bu ñëwoon damaa gént rek léegi ñu nekk naan loolu war a mën waaye nag kon dem naa fa ci sama yaram ak sama ruur loolu lañuy réer naan loolu war a mën dina fa ba mën a nekk moom yonte bi ni mu ko nettali dafa wax ne damaa nekkoon ca xatim nag bu ñu ko waxee mooy ci koñu kaaba bi boobu ci boobu xajarul aswad bi jëm ci maqaam Ibrahima diggante boo la fa laa tëdd fa la ko Jibril fekk nee na bu ñu ñëwee dafa xar dënn ba ci biir bi mu ko xaree génnee xol bi indi lu mel ni ab këll boor raxas ko ci fab ak ngëm duy ko ba mu juyul fan ba mu fees mu kastiwaat bi mu ko kastee ne ñu andi benn waruwaay bu ñuy wax alburaaq mu wax ni waruwaay la boo xam ni fa ab gisam àgg rek dana fa teg tànk noonu la gaawee mel ni buraaq dafa junj ci melax la bàyyi ko melax mu xaw a junj lool li ñuy tuddee comme gaawaayu lumière jaww ji ñu toll bu ñu natt ñoom soriwaayu jaww ji suñ si jëm foofu ci ay gaawaayu lumière lañ koy mën a natt waaye duñ ko natt ci ay kilomètres ak ay natt léegi te lumière boobu di maanaam ab gaawaayam mu ngi mat 300 000 kilomètres par seconde 300 000 kilomètres par seconde léegi alburaax junj na ko ñu toll junj na loolu waaye li ci yéeme mooy 300 000 kilomètres par seconde jëm ñu toll léegi dañoo ci mujjug deuxième guerre mondiale bi dañoo demoon dara daal bi day def lu mel ne ay fourni ñu xalaat di xool ba xam lan nga war a lan nga war a benn borom xam-xam mu astronome bu nekk Angleterre moo ko jël di ko natt ba wax ni biddiw bi tuuti si ñu ngi nii di tapt ñu ngi daal di ko yónnee Californie ci benn fuglukaay gëstukaayu biddiw bi gën a mari mu ko yónnee foofu ne waa ji gëstul ma ba xam biddiw bi di sànq mu soree mu gëstu ko ni biddiw bi mat na 1500 années lumière su diggante léegi biddiw boobu te loolu mën naa am ci asamaan si nekk ak bu ci premier asamaan si nekk loolu 1500 années lumière léegi biddiw bi di tuuti fii te biddiw boobu mën naa am sax ci asamaan su njëkk si ci la nekk kon gaawaayu alburaaq xel ji bopp moo ko dajul léegi te li gën a gaaw mooy gaawaayu lumière di daw 300 000 kilomètres par seconde léegi am benn biddiw bu tuuti fii ba ñu gëstoo mu mat 1500 années lumière su dee kon gaawaayu alburaaq nan la def maanaam xel ci bopp moo ko dajul loolu daanaka xamal kon loolu ba tey day dugg ci cadre ngëm waaye xel àggul foofu àggul ci lu gaaw yonente bi wax ni ma ñëw mais masjidul aqsa bi ma ñëwee yeew ko ci bunt bi fii yonente yi di yeew loolu ba tey
noonu rek nga koy jàpp ndax fas wi doo xam ban qualité la ba tax ñu di ko yeew ak lu tax ñu di ko yeew loolu moom agguñ ci ab ci leer waaye mu wax ne ci buntu boobu la ko yeew dugg julli ñaari rakkaa fekk fa ay yonent mu jiite leen julli googu muy Ibrahim ak Moussa ak Isa daal di wax ne bi ma génnee Jibril andil ma ñaari ndab bii ak ñoom la def bi ci des def soow nee na bi mu tegee ñaari yi mel ni dara la ma jub la defal teg nii ma tànn soow bi naan nee na mu daal di ma tànn nga ndox mu jub li nga xamante ne moom la ñu tànn ak soo xel nee na ginnaaw bi nag la yéeg ci dogaal mi'raaj bi te mooy jóge foofu nag dem juróom-ñaari asamaan mi'raaj bi ñu waxee ab essai lay teg mu dem wax ni maa ànd ak Jibril ba ci première asamaan si mu ubbi lu ñu ànd ak kooku ñu mën a Jibril ñu ne ko koo àndal mu ne Muhammad ñu ne ko ndax dañoo yónnee ci moom mu ne waaw dañoo yónnee ci moom ñu ne marhaban bihi fa ni'mal majii'u dal nañu ko daal ñu ne ñu bu baax ak tuuti nee na foofu laa fekk Adama mu ne ma kii sa baay Adama nuyu ko mu delloo ma ab nuyoo daal di ne ma marhaban bil ibni saalih wal nabi saalih daal di ne mooy li sëriñ bi wax foofu taddalu bil marhabi wa sahli wa taabbi wal bishti wa taqarrubi bil rabbi noonu la demee ci asamaanu si ñaareel si fëgg ñu ubbil ko mu fekk fa Yaxya ak Isa asamaanu si ñetteel si ba mu ubbiloo ma nga fa fekk yonent Yàlla Yuusuf mu nuyu ko mu yaatal ko mu jàll ci su ñeenteel si fekk fa Idris mu nuyu ko fekk dem ca bu juróomeel ba fekk fa Haaroon bu juróom benneel ba fa la fekk Muusa bu juróom ñaareel ba mu fekk fa Sayyidina Ibrahima alayhi salaam daal di wax nag ginnaaw bi ñu jàll ma ba ca li ñuy wax Sidratul Muntaha sidda ak jëm lay teg ak jëm la boo xamante ne ab jëmukaay dara mosu ko weesu léegi mu fekk mu yor ay doom rëy ak xob yu rëy mu gën a façon misaal ko ci kopp xajar nag ak jëkkër bi nekk ci baax rek mooy ñu daal di ko misaale lu rëy lu kopp lu rëy bu ne mu ne ginnaaw bi ñool ma li ñu tuddee al baytul mahmur nag bu ñu ko waxee nii kaaba gi taxawee ci suuf nit ñi di ko aji noonu la baytul mahmur demee ca kaw malaayka yi di ko aji mu wax ne bis bu set juróom-ñaar fukki junni malaayka dinañ ci dugg te ñu ca dugg duñ ci dellu si waat loolu kon di firndeel wa maa ya'lamu junuuda rabbika illa yàlla rek a xam limu ay kuréelam ñu toll. nee na foofu ba tey Jibril andilaat na ma ñetti ndabul ñorlu ak soow ak lem nee na ba tey ma tànnati soow bi rek nee na foofu nag la jàll ba wéet ak yàlla ba jegee ko ni ko alxuraan waxe qaaba qawsayni aw adnaa nee na foofee la ko suñu borom digale juróom fukki julli nee na juróom fukki julli yooyu moo ko digalee ma dëpp bi ma ñëwee ba toll ci juróom-benneelu asamaan si mu Moussa fekk Moussa mu laaj ma ni man lu la sa borom digal ma ne ko juróom fukki nee na mu ne juróom fukki julli bu ñu ko digalee sa xeet yooyu duñ ko àtt sa borom boo ko ñaanee mu woyofalal dana la ko woyofal da ngay dellu ci moom ni ko nag wàññi ndax man jaaroon naa fa ba ne Israël bu ne dañ naa ko fi léegi nag loolu ak laaj bi Moussa laaj bi mu départ dellu ci borom ñaan mu wàññi fukk ba ñëwaat mu ne wàññi fukk mu ba tey ñëpp ci wàll dem lu mu wàññi ndax at mi ñu mën ba mu ñëwaatee mu wàññi fukk mu ne ba tey fukk fan la ba tey ban dellu mu départ mu ñëwaat mu wàññi fukk mu ne ko ñaata la la bàyyal mu ne ko ñaata mu ne ko ñaata la nit ñi xam naa ne boo demee ba si ñëw dañu wàññi daal di ne ko léegi demal mu delluwaat mu wàññi ko ba mu des fukk ba mu ñëwaat ci Moussa ne ko fukk ba yokk dellu ñu wàññi dëkk mu dellu ci borom bi wàññi juróom yi mu des juróom mu ñëw Moussa ne ko ñaata la mu ne ko juróomi julli mu ne ko juróomi julli ëpp na nit ñi xam naa leen fu ne jaar naa fa ak ñoom wóor na ma ne boo ko yóbbu juróomi julli di ko julli mu ne ko waaye du sama décision ba waaye fekk loolu la suñu borom di ko dara mu ne ko damaa dellu ba du si dellu léegi moo tax waaye juróomi julli yooyu suñu borom def na day amee ak juróom fukki julli ci jamono yooyu waaw muy benn boo def fukki julli ci benn kon loolu yi
mooy li aju ci tukki bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu def jógee masjidul haram dem masjidul aqsa jóge fa dem ba sësëg borom ba mu jox ko loolu mu des ni Yonent bi nag ginnaaw tukki bi leeral na yu bari yoo xam ne dafa wax ne ci biir tukki bi laa ko gis loolu doon loo xamante ni dafay suuxat ak ngëm ci ab jullit ñu war di ko jàngat di seet ñu koy déggee jamono bu ne di seet nañ ciy doole ko Yonent bi wan nañ ko waa aljanna ci biir tukki bi wan ko waa sax seen i manque lañ ko ñu ko ñii ci àjjana ñu ne ñu ne sawal ñu Yonent bi wax ni dafa gis la ci jëkk mooy ñi nga xam ne dañuy jihaad ci yoon yàlla ñooñu la jëkk a gis ndax dafa gis ñoo xam ne dañuy bay tey ci suba si ñu góob waaye buñ góobee ci ëllëg si day melaat na melaat day daal di feesaat dell lu mel ni daal loolu toll dugub saa bu góobee rek bu ñëwee fekkaat ko ñu mel na mel mu laaj jëmale ne ko lii rek mu ne ko ñii mooy ñii jihaad ci yoon yàlla day def lu ñu dépensé ci yoon yàlla rek suñu borom bu wutalal leen dañu mën a mu mel ni mooy li Alxuraan wax ne wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayrul raasiqiin lépp lu ngeen dépensé te yàlla tax yàlla mooy li koy wutal te mooy ki gën ci kuy wërsëgal ndax di gën a tuuti ci lu mu lay dolli lu mu lay faye mooy benn mu fay la fukk waaye mën na koo def ba juróom-ñaar téeméer sax am na benn xadis boo xam ne yonent bi dafa wax ni amul benn bis boo xam ni jaam bi dana xëy tëdd ñaari malaayika dinañu wàcc mel ni malaayika bi li muy ñaan mooy allahumma a'ti munfiqan xalafan yàlla képp kuy financé rek na nga ko wutalal lam financé beneen malaayika bi la muy ñaan mooy day wax ne allahumma a'ti mumsikan talafan yàlla képp kuy tëye rek yàlla na ko may ak tànk te dana xaw du sànq la nit waaye hadis boobu yonent bi wax ni dañ maa war a ni si jihaad yi daal di wax ni ñuy def saa buñ bayee tey ci ëllëg suñu góob buñ góobee mu leer na mel daal di wax ni ñu wax ko ne ko mooy nit ki lu mu dépensé ci lu baax noonu lay dikkewaat dama ni kon danañ ci dégg ni ndeke jihaad bu ñu ko waxee xel yëpp li ñuy jëkk daj mooy jël ay ngànnaay dem xeexi waaye ndeke infaaq ci jihaad ji gën a mag la bokk wala sax moom moo fondation ji waaw ndax noonu la ko yàlla firi jihaad la wax ba noppi nag indi infaaq ñu xamee ci ni kon jihaad bu ñu ko waxee xel yëpp la muy daj mooy jël ngànnaay di xeex waaye ndekete infaaq ci jihaad ji gën a mag la bokk infaaq nag bu ñu ko waxee alal ba tey nit day jàpp rek ni mooy génnee xaalis joxe waaye xel alal xam-xam alal sa kàttanu bopp alal la sa daraje bopp alal la loolu ci financé rek noonu la suñu borom remboursé te lépp nag daa bati xam ba tey xam ni it ci jihaad la bokk ci jihaad ji gën a mag la bokk kon boobu la yonent bi wax ci melokaan yi mu gis ci melokaan yi waa aljanna waaye dafa wax nag yeneen juróom-benn yoo xam ni melokaan yi waa safara la mu mel ni kon aljanna benn boobu la ci andi ci melokaan xaj na jihaad dafa làmb lu bare bare ci xeeti jaamu yàlla yi waaye mu indi juróom-benn yoo xam ne yëpp melokaan yi waa safara la ci wax mu mel ni kon day mel ni bàyyi la ñuy tere dafa gën a jafe topp la ñuy digle moo tax mu indi benn ci misaal yi waa aljanna indi juróom benn ci misaal yi waa safara ba ci jëkk mooy dafa wax ne dafa romb ay nit ñu tëral leen di fab ay doj toj seen bopp ay doj lañ doon tojee seen bopp mu ñibbi waaye lii nag mënu ñi mooy ñi nga xam ni dañuy àtt na yàlla lu leen ci àdduna ba mu des julli bu julli jotee ñoom ñu làkk ko nekk mu ne ñi nga xamante ne dañuy diisal seen bopp ci leneen bu julli jotee ñu woyofal ko ñooñu lañ misaal mel ni dañuy fab ay doj toj seen bopp yooyu kon mu mel ni loolu ab leçon la bu ñu war a jàngee ci rendez-vous bi nit di am ak suñu borom ci bés bi muy inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaab moo xoote muy julli ab rendez-vous la bu suñu borom jox doomu aadama mu war ko respecté mu mel ni boo xoolee nag nit ñi day mel ni danañu respecté rendez-vous bu fekkee dañoo am rendez-vous ci benn ambassade pour war a déposer visa waaw ñu am rendez-vous ci ambassade pour war a retirer visa bi te 4 heures la ñu jóg sangu ba set sol defar seen kanam ba mu jekk ñun dañu faa taxaw
ngir bañ faa àgg nu leen rendi boobu nag ki ko respecté noonu war naa bàyyi xel ba xam rendi bi mu amante yàlla muy juróomi yoon ci bis tax ñu ko respecté rendi bu ko respecté wu lu muy teg na xoolaat ak ngëmam ndax ngëm dëgg la utile ndax comme lii mu islam bi mu déposé wala dërëb liggéeykaay bi ngay déposé léegi bu ñu jox la rendi moom da lay wóor ne bu ñu la nee 8 heures bu doo fa xaar bu nit bu nga ñëw mbaa bu nit jotee doo sa xel bu xas lay sax dem moo tax nag loolu la ko nit di fam duñ ko natt ci rendi bi ñu ne yàlla ba xam ne mu ci dox moo tax fokk ñuy suuxat ruu yi ci ak ngëm Sëriñ Tuubaa nag dama joxoon ab dërsi ci ngëm bu dëggu li muy tekki ndax moom daal wax ni sama loxo bi du ma ko tàll jëme ko ci buñu yàlla yadi li mu'min karimin naafi'in samad laa di dara himmatati musayka mooy loxo bi du ma ko tàll mukk jëme ko ci ay dërëm yu jóge kat ci ay sulay pén sa loolu da mooy as mbuus at waaye li ko suñu borom fayee ci loolu it mooy la nit ña doon taw di wuti lépp dafa dem wuti ko loolu mooy farra ilayya maa ilayhi naasu farru la nit ña doon taw di wuti daw la wuti ko daal di ne wax du ne mi ne nit xiyaas samay xéewal xiyaas amut mënatu ko xiyaas kon jàngale na am leçon bu leer ci nes di respecté sa diggante ak sa borom te yàlla dafa wax ne inna al izzata lillahi wa li rasulihi wa lil mu'minin mu ni personnalité dëgg-dëgg nag yàllaa ko am akub yonenteem akub jullit kon jullit fi ko yàlla dugal rek war na koy xam toujours nga ñu bàyyi xel ni moom bu woyoful booy woyofal moom ci kanamu leen dundul yàlla sëriñ bi julli gi saa bu ñu masaan noonu ca saa si lee dem julli ji ba dañ naa fi ko ma sa wax ne waaw mënu war a taaxal julli pour mbooloo bi mu ne ko damaa bëgg woote bi ma ko déggee rek ma wujjee ko foofu ma dégg woote yàlla bi foo la ko wujjee damaa gis ci majmuwa boobu ñu moo ne ci daaray kaamil ba tey mu nekk li ci ni sëriñ bi mas naa julli tisbaar daal di gestu mbooloo mi na ngeen fonk julli juróom ndax diggante ba ñu leen di dekkale ak fa ñu leen di pangee fa ñu leen di dajale ci day mag ñu toxu juróomi téeméeri at ku ci fonkoon julli juróom dañuy def yoolu julli yooyu mu doon war waay nga war ci àgg fa ñu leen di lijjante na mu gën a gaay ku ci dawul fonk nag ci sa tànk yi dañuy jàpp di la jëlee ba ngay àgg fa ñu war a ñëw si loolu sëñ bi jàng ko ba ca des yonente bi ñëwoon ko ci biir tukki boobu yi ñuy lànka joxe asaka mu ni dafa romb aw nit ñoo xam dañoo mel ni ak jur bi wët di dox ci ñax mi di lekk lu mel ni ab xaaxaam ak ub dagg mu laaj Jibril ne ko ñu lan la mu ne ko ñii mooy ñii lànk bay joxe asaka mu mel ni ko ne asaka day yërmande yàlla di yërëm ay jaam ndax yonente ba mu yónne Muaaz ibn Jabal ca Yaman dañu ko boo demee boo leen xam leen leen yàlla farataal ci ñoom ñu gëm ni moom rekkee boobu mën nga ab yonente laa bu ñu la dàkkoorale loolu na nga leen ni yàlla farataal ci ñoom juróomi julli ci bés bu ñu la dàkkoorale loolu na nga leen xamal ni leen am na ay asaka yàlla farataal ñoom ay sarax yoo xam daf koy jëlee ci ñëwooma ci ñoom delloo ko ci ñu ñàkk ci ñoom maa amu ci benn yonente buy jógee foofu di ñëw ci ñu ci yonente ba mel ni lii intérêt kenn la kudul ni ña yoon ay arniyaaw nañ jël ci seen stuur jox ko fuqaraaw yi ci ñoom na ñàkk ci ñoom léegi ni yëpp naa ne jooju nag ka ko lànk te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne jullit bi ak njullitam du mat sëkk mukk sax li fekk mi ngi regg bu fanaan ak mbokkum njullitam mu wóor ñu mbokk na xëy fanaan sax njullit manqué léegi moo tax ki lànk bañ a joxe asaka jooju day mel ni dañ koo jox cëru bàyyi ni ma mën a yee wala amul xel moo tax ñu wane ko yonente bi noonu sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi mu dellu gis ñi nga xam ni nee na ay góor lañ yoo xam dañoo yor lu mel ni ay tuñ yu mel ni tuñ giréem yor lu mel ni ay xali sawara yu mel ni tëb di ko sànni ci seen gémmiñ bu ko sànni ci gémmiñ gi mu jàll ca suuf ginnaaw nee na mën a jibril loolu nee na mën ko ñooñu mooy ñi lekk alali jërëm yi te teguñu ci alal jërëm alali jërëm mu mel ni jërëm mooy koo xam ni gone bu boy juróom te la faatu bàyyi mu doon ko néew doole ñu fab alalam teg ko ci loxol nit bëgg moo garal ko ko mu di ko lekk kooku li ko suñu borom bi faye mooy innal lazina ya'kuluna amwaalal yataama zulman
innama ya'kuluna fi butunihim naar maanaam ñooñu dañoo mel ni ñuy lekk safara ci seen biir mooy misaal moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam gis ci ñun. gannaaw bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ma gis ñoo xam ne it ay biir yu muy dañu yoo xam ne musuma gis biir yu mel noonu nee na nit yi Firawna di leen romb di jaar ci seen kaw di jàll te mënuñoo sax battal ñu mënuñoo wëlbati ma ne waaye Jibril ñi yëm doon nee na mun ma ñii mooy lekkati riba yi riba li muy tekki mooy nit ki ñàkk faqiir gi ñàkk amut lu mu jàpp ba ñëw ci yow ne la dama bëgg nga lebal ma ñaar téeméer mbaa ñeent téeméer nga ne ko d'accord mais su ma la ko lebalee da nga ma ci dolli nangam maanaam nga lebal ko téeméer ne waaye mu fay téeméer juróom fukk ma fay juróom fukk yooyu mën nga jël riba loolu mu ci dolli mu mel ni diine dafa bëggoon léegi dimbalee ci nit ki sonn na ñëw ci yow dimbalee ko lebal ko ba dat ba jot ñëw fay la ko rek léegi boo defee nga am koy yàlla waaye buñ ci jël nag benn jël ci kaw mun nag loolu ñu ci teg nag moo doon tuddee riba diine di ko bañ noonu la yonent bi misaale ñi nga xam ñooy lekk ci riba yi ña ca des mooy nit ñoo xam ne damaa gis ñu mel ni dañoo yor ay we yu mel ni ay preuve ci preuve lañ ko liggéey ñuy xosi seen xar kanam yi ak dënn yi di xosi rek muy naaj ci ma ne waaye Jibril li mu doon nee na mu ñi mooy ñiy jëw nit ñi di lekk dara nit ñi nga xamante ne dañuy dal ci kaw nit ñi di del bu ñu wax mën jaaw lu leen neex misaal moom mu leen yàlla wala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom daal xam wax ne wala yaxtab ba'dukum ba'dan bu kenn ci yéen jëw ka ca des daal ne ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma axiihi maytan ndax kenn ci yéen bëgg naa fekk mbokkam faatu mu tëb mu dem di ko lekk mu ne ko xel sa xol da ko sa xel da ko daal bañ ci sax sa xel day bañ sa mbokk faatu nii nga dem dagg dem teg ci fóot bi lekk noonu mu soxale mu ne jëw noonu soxale yonente bi ñu ne ko lan mooy jëw mu ne jëw mooy ngay tudd ci sa mbokk fu mu nekkul nga tudd ko fa wax ci moom loo xam ne bu ko déggoon dina ko naqari loolu mooy jëw ñu ne ko waaw bu fekkee li may wax ci moom mi ngi ci moom nag mu ne li ngay wax ci moom bu nekkee ci moom te bu ko déggoon dina naqari loolu mooy jëw waaye bu fekkee li ngay wax ci moom bu dëgg ñaari problème nga boole buuxtaan nga def buuxtaan nag mooy dangaa jëw te fen nga boole mooy buuxtaan mooy dangaa jëw te fen nga boole moo tax sëriñ bi ci aljawharun nafis mu di nettali ab xissa wa xissatul marjuumi wal isnayni xasbuka saajiran bi gayri mayni ak nettali ni mabda'uha anna rasulallahi alayhi aska salawatillahi qad kaana zaahiban wa jaahu rajul qaala lahu halaktu yaa xayra rasul qaala lahu lima fa qaala inni zanaytu muhsanan bi amdi minni mu ne yonente bi dafa mas di dox am benn waay bu ñu ne ko man yow dama alku naa yaa Rasulullah mu la rek mu ne ko damaa njaaloo te sangewu naa am naa jëf ba noppi njaaloo ci nee na yonte bi ko demal woo la ca war ci yow ba mu ko waxee la war ci moom ñu def ko muy dañu ko rey am ñaar ñu topp ci ginnaaw yonte bi naan kii moo ñàkk fay moom li ko yàlla suturaal na ko moom tu suturaal boppam mu ne di wax ba ñu rey ko nii ba mel ni mbaam mu dee yonte bi di dox ba agsi ci am mbaam mu métti mu taxaw mu ne ana jëw bi ñu ne ko ñu ngi nii mu dem lekk jëw bi ñu ne ko lu ñuy lekk di mu dem lii ngeen doon def moo lekk mbirum mbaam yi lekk ñu leen kooku ngeen di wax nag tub boobu mu tub noonu gis naa ko muy diri ay mbalaanam ci àndal tub bu sell yàlla jégal na ko jàll kon léegi nit ki ginnaaw bu mu tubee tub bu sell ak njaaxu bu mën a def ginnaaw bu mu tubee rek loo ci waxaat rek yaa ngi lor sa bopp moo tax sëriñ bi daan mooy suñu ko lu jëw loolu sëriñ mag bi ba àgg na ci nit ñi ñëw ne ko damaa bëgg a jëbbal mu ne ko bisimilah mu ne ko man nag damaa nekkoon ci tariixa sàngam waaye ñoom nag sëñ bi ne ko déglu muy sell mu ne ko fii deesu fi jëwal deesu fi déglu ak jëw ba mu bëggee wax ne ci tariixa sàngam laa nekkoon bëgg leen a jëw sëñ bi ne ko déglu mu déglu mu ne ko fii deesu fi jëwal deesu fi déglu ak jëw daal di ne ko ñooñu ngay wax nag ay jëw lañ leen woon ci tool bi tey jii maa fi jëw benn tool benn jëwriñ nag ku ni jëwriñ ji du ma sas dangaa fa suuta bay noonu yi sëñ Bachir dafa wax ne li ci borom xam-xam mayee ci jëw sax mayee ko ci moom sax moom ñu jëw dara li ne wax bu dee njaboot ci boppam yi muy soxna yi ñoom moom yaroon na leen ci bañ a tudd nit fu mu nekkul ba àgg ci ka fay ñëw di wax
doon jàmbur bu xamul ci li xew dara di wax di tudd kenn ñoom dañ naan néeg duñ ko tontu duñ ko def ci loolu noonu la yàlla woon rek ñëwatam ginnaaw bi yonente bi ci biir tukki boobu mu gis ci nit ñoo xam ni dañuy teg ni ndawal bi defar ba mu baax ñu romb fekk mbedd mu nekk fi mu xëy jéggi fi daw dañ ci mbedd mi di lekk waaw waaye jigéen mbirum la mun ko ñii mooy ñi nga xam ni ay nit lañu ñu am soxna ñu leen lew ba nag bàyyi ko fi dem joxi tànk caaxaan ñoom lañu misaale ñu mel ni ñoo gis ndawal bu rafet ba nag bàyyi ko fi dem ci mbedd noonu la gisee yeneen ay jigéen ñoo xam ne dañ leen wékk seen i wenn lañu wékk ñu wan leen mooy Jibril nii rek mooy ko ñii mooy ñi nga xam ne dañuy sëy ci néeg ba nag fexeel ba indil borom kër gi doom ju borom kër gi jotut misaal la ñu moo tax sëriñ bi ak njabootam yi mu bàyyi ñëpp li ñu xamal ci ñoom mooy li ñu daal xàjjale lool li ñu daal bañ lool sax jaxasoo ci diggante góor ak jigéen sëriñ Sonia bu nekk nañ fa ab diir moom waaye dafa def lu mel ne ab fenêtre boo xam ne diggante kër jigéen ñi ak këram léegi ki nattu njënd bu ko nattee daf koy teg nii ci fenêtre bi day ubbi fenêtre daal koy teg ci wàllu bi ak tëjal wala ñoom jël ko bu ñu nee ba indi boole dañ koy teg noonu moom bu ubbi fenêtre jël ko waaye mën nañu ko gis kon loolu mooy li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy gis ci biir tukki bi mu des nag bi mu ñibbisee ba nettali ko yan taxawaay la ci yëfal yi taxawal ak ba jamono bi toll yan taxawaay la ci yëfal yi taxawal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee jugee ci tukki bi ci benn jataay boo xam ne ñi gën a wedd ci yëfal ñëw muy Abu Jahl moo tax ay ibnu Uday Adi yi ma nga fa ak Walid ibnu Mughira mu nettali leen ko ni leen fii laa jullee fi fajar te guddi gi dem naa ci Baytul Maqdis dem juróom-ñaari bi asamaan gis naa yonent gis naa ñëw booba yonent bi jëkk julli di wàcc ni julli juróom yi daa dañ julli ñaari rakkaay ci suba ñaari rakkaay ci mag yéen moo mu leen fii laa jullee fajar te guddi gi dem naa ci ñu daal di reeba tëdd ne ko xanaa yaa xorom daal na ko léegi nga ne gis nga Ibrahima nga xam mu ne ko Ibrahima mel xam nga jàll ne ko nu mel mu leer la ko mu ne ko Moussa nu mel mu leer la ko mu ne ko Isa nu mel mu leer la ko mu ne ko waaw Baytul Maqdis nga jàngal Baytul Maqdis nga xam ne léegi yow ay gileem dañuy takk ay nangam ñu yor fa ak nga dem nu mel léegi ba mu leen koy leeral am na ñu mosoon na dem foofu te xam nañ ñu ma mos faa dem ba mu ko leeral suñu borom moo ko defal kas fi mu leeral ko muy texte waaye nag day fekk ne ak ngëm moom ak leeral bu yàlla defal nit ki mu gëm waaye bu loolu texte ba mën a jox li gëm ndax li wax yàlla wax ci alxuraan ne wala annaa nazzalna ilayhimul malaa'ikata wa kallamahumul mawtaa mu ne bu ma wàccee malaayika yi fii ci ñoom ña deewoon dekk yi li ñu leen doon wax dëgg la lu tax ñu gëm leen lu tax ñu gëm waaye taxawaay boobu ñu taxawoon ci jamono boobu it ba jamono bi ñu toll nii moom lay taxaw man gis naa ay téeméeri site ci internet yoo xam ne dañuy bind daal di ko wedd di seet ni ñu ko mën a weddee rek wedd Israa bi la tuddee ko Quraan waaye nag loolu mooy taxawaay ba yéefar bi taxaw ñu jëkk mën a taxaw jamono bi ñu toll nii jullit yi yan taxawaay lañ taxawoon Abubakar bañ ko waxee dañ leen waaye moo ko wax ñu ne waaw mu ne kon dëgg ñu ne ko déet dangaa bëgg a gëm ni dem Baytul Maqdis ci guddi mu ni leen li may dëggal ci moom moo gën a garaaw ndax damay dëggal xibaar bi jóge ci yàlla ko gënee ne suba ma ne moom noonu kon lii boo ko waxee lu ma gëm dëgg kon taxawaay boobu lañ Abubakar taxawoon jullit yëpp taxawoon ko jamono bi ñu toll yi moom la jullit di taxaw mooy problème mu gëm-gëm la ak xam ni yàlla rek boo si lu ne mën a ci jamono bii science tollee fi mu toll waaye teewul la ñuy sukkandikoo mooy subhaanalladi asra bi abdi yàlla moo jël ab jaamam rañaane boo xasee xam ne yàlla rek boobu te mën na lu ne nag léegi foofu nga koy dugal waaye doo ko dugal sax ci cadre alxuraan nan la gaawee ndax li mu yàgg moo gaawee nii te léegi kon nangam ndax déedéet ko dugal ci cadre la ca des mooy Serigne Touba ak xew-xew boobu yi Serigne bi ci xasida yu bëree bëri lu ci ëpp bu taggee yonente bi bala moo jeexal dana tudd al isra wal mi'raj boo demee ci jës bu xulóo ba mu ne salli ala saari sama fawqal hudaa lisam boobu rajan ngi dañu muhammadin wa karrima bi hasbihi wa sallam daal ni xat baata yaxriqu tibaaq
fanaan na di xotti déedé fi layli xaasida wifaaq wala mbiyaa u bittifaaq laa xaw bi takarrumi te mooy loolu ma waxoon léegi ci yonent bi daje gi ñu daje ak moom la sëriñ bi wax noonu ni yonent yëpp dëppoo nañu daje na ak yonent sans wax taramu ñu warmal ko wa xaddamu ñu jiital ko wa karramu ñu teral ko wastaslamu ñu wammatu ci moom ci ay loxo tawaaduan mokkal ko yi toroxlu ko wa azzamu li xadri al muxtam tawaadaaw mu ne mokk nañu isa arafu rutbatam bañ xamee ni darajaam li ko yàlla tànn leen ko ñu daal di mokk nangul ko daraja boobu wa sharrafu liqaahu wa tarafu bil fadli mooy reconnaître nañ gën li leen gën ak jiitu gi nañ jiitu ba taxaw noonu la ko demee ba mu jeex mu ne nag su ma di daal di insala mu daal di dëpp nag nit bi dellu kanam waxat xawaa kulla mun te boobu làkk na lépp na bit minhu wa azhaba al ana wa jalibatin niqa boo demee ci mawaahibu sëriñ bi ni xat xaasa faxra min hiina asra dañu gis ni jahra bi làq na ndam ci bañ ko ba ko yàlla rañaanalee ci aw yaramam direct ci jahra bi akrim bi rabbi asra bi xëj bi laylan bi maatray xat baati yas yi dan ak sayte mooy dafa fanaan di rañaan ñu baax di tuuri ginnaaw bu ñu ko laabalee mu jéem a misrif rabbi di saxal mbir ci yeneen bi noonu la waxee ba ne moom itam xat aaba layla dellu si na ci guddi xat sabba nayla sotti na ay may xat faaxa sayda may yoo xamante ne moo ëpp doole am yàq am wàll min sil baqaay xat jaabi may li ahlu xayri mooy xéwal la ci ñu baax waaye nag boo baax bi day di ahlu saqaay waaye ñi la taxee bi seen boso noonu yi la sëriñ bi di tuddee rañaan gi ci tagg bu mu tagg yoon tam sons naka noonu guddik ñaar fukkee ak juróom-ñaar muy Kazu Rajab daf koo ber fonk lool ci biir xasida yi ndax boo xoolee dama ne ci biir Nuuru Daarayni am na ci fukki bayit ak benn yoo xam ne ko tënk Kazu Rajabin akramani di ci teral di ci tagg alxuraan mi ngi ko tàmbalee ci kitaaba rabbi innaka alkitaab wa fiika qaala daalika alkitaab boo demee ci biir Mafaatihul Bichri da nga ci fekk nangal bay joo xam ne mu ngi yow mu rajo bi tàmbalee ko ci yaa faadilan faddalahu alxalaaqu yaa man bihi faaraqani al-imlaaq naka noonu bari na xasida yoo xam ni am na genn xasida gu mu tënkee rajabu xalsasin aslaha kulliyati rajabu xalsasin aslaha kulliyati la tënk xasida gi mi ngi tàmbalee ci rabu samaai wal araadi llahu qatan wala ilaha illa allah jasaabu rabbi wa ajrul muntaqa saaqa li gayri jihati ma yuttaqa am beneen xasida boo xam ne mi ngi ko tënkee rajab shahrullahi al akram rajab shahrullahi al akram la ko tënkee mi ngi tàmbalee ci raditu an rabbi wa rabbi raadi anniya fi l ashhuri bil awraadi am na benn xasida boo xam ne mi ngi ko tënkee liya marhaban bi rajabi mi ngi tàmbalee ci lan yan fa nii wala sa yan foo abada zaati adan bi mahwi baaxin ubida yan foo ni yan nafu bi xayri durri wa umri xasaara xayra birri noonu loolu lépp nag day tekki rek ni ngëm dañ ko war di yeesal fu ñu toll moo tax sëriñ bi lu ci ëpp ci biir xasida yi ñaar fukki sifa yooyu ñu jàngale ci sifa yi ci melo suñu borom yi nga xam ne boo ko xasee këru sifaat yi ci des yëpp day ñambaasu ci ginnaaw sifa yooyu daf koy faral di banque lool ci biir xasida yi mu mel ni kon dafa jublu wax rek ñun tawhiid lu ñuy nafar la dañ koy nafar dañuy nafar ak ñoom foto min nii di mën na wujud mooy al wujud wal qidam wal baqaa wal muxaalafa wal qiyaam bin nas wal wahdaaniyya juróom benn yi li la ñuy tuddee sifaatul salbiya ak sifatul nafsiya ak salbiya al maani wal maanawiya ñaari juróom-ñaar mooy qudra iraada ilm xayaat sama kalaam basar mel ni xaadim muridun aalim say xayyun say basir moom lay faral di wax ci xasida yu bëri min nii di mën na wujud wal qidam boobu mu tekki mel laahi mahfuus te sëñ bi mën la wax ci wax bi yéen sëñ bi lañuy jóg ndax dafa wax ne benn bés dama nekk ci béréb bi ñu doon bind ñoom dafa bokkoon ci ñi bindal sëñ bi ñi bind nee na may xalaat Munkar ak Nakiir ak lu ñu leen di tontoo ba def ci ñaari bayit yoo xam ne ci sama xel laa ko def waaye génnewu ma ko sax bayitee ma wax ca ni layta shi'ri ma za yakunu jawaabi in ataani fii turbatil malakaani
nee na bay di woowu laaj jot jàng est-ce que si am ku daw ci biir xuus si biir taw bi ñëw ni sëñ bi nee na dafa soxla kenn ci yéen nee na ka féete woon ci dugub ba mujj sëñ bi jox ko buy jigéen ñi ko lii mooy tontu ñaari malaayka yi ci man mooy min nga mën nga xam xadam kon sëriñ bi ak xew-xew boobu bi leer na ci noonu sëriñ Fallu nag suñu borom dafa def bu mu gënee àdduna ci guddi googu guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar ci weeru Rajab mu mel ni kon li ma waxoon ci njëlbeen bi rek mooy alxuraan day jàngale la muy jàngale yonte bi jëf ko ñu gis léegi ñoom ñii lu ñu jàngal ci ñoom lañu ñu jàngal ci diine te xamul lu ñu koy jëfe seeni jikko la ñuy xool pour xam ne nañ ko war a jëfe kon moo tax di leen jël di leen jàngal kenn ku ne ci jikko yam daan dund di ko bàyyi xel ci am solo ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo jàngale woon alxuraan ci jëf mais ni alxuraan di dox ci kaw suuf waaye Sëriñ Fallu it ci biir yoonu murid day mel ne ak murid daf koo jàngale ci jëf ba loo daan dégg boo xamee aw melokaan da nga xam ne meloo na teg dëgg murid kon lañ jublu ci jàng siira yonente bi rek muy xam nan lañ war a jëfe alxuraan loolu lañuy jublu ci jàng siira bu mel ne Sëriñ Fallu nga xam nan lañuy jëfe yoon bii Sëriñ Tuubaa woote muy jël ci uswa mu doon koo xam ni ay jikkoom bokk na ci li gën a fës ci ay jikkoom muñ bi ku mënoon a muñ la ndax gannaaw bu fi sëriñ bi jógee ba nekk Madina booba nekk na fa di jànkonte bi yéeme ndax sëñ Modou Galaw nga daf ma nekk ni ma dama faa dem yàlla ko mu ngoon benn gisee di jiwu ñoom lañ fay ne la mun ma lii de fi am mën nga koy bàyyi mun boobu da daan jóg sax kenn du ko xam waaye mu lewet lool lewet ba àgg ci waa kër gi sax wax nañu ne mën nañoo dañ daan gis maanaam doxandéem yi ay soose ñeneen ak ñeneen kenn bu ñëw bind aska yi sëñ bi di fab àll di leen dimbale yi saa waa kër gi danañ ñëw kenn ci ñoom ci heure bi dem sol am baax na ñëw jàpp jox ñaar wax ne ko mën dal samata maanaam boo ko nga ab sas la bi ko sëñ waaye sëñ bi gën a xam waaye jëm di làmb commencé dimbale ko leen boobu daan doxee bu dee li ñuy wax ak taalibe bi moom li see doon ak démocratie ak taalibe bi moom Sëñ Fallu li gën a xam baax nag mooy taalibe bi fes dem Sëñ Fallu boo loo wax mën ne borom baraag rek te teewul foo mën a bokk boo ñëwee mu jox la sa gëj ba nga jàpp ni moom yaa ngi moom yéen a bokk waaw loolu daf ko dund ci yoon moom ak tab bu amul démocratie ak woyof toy ak yërmande yaatu ba àgg ci wax ni li ma yéene sama bopp laa yéene bopp bépp jullit dinaa bëgg sax waaye sax li ma yéene sama bopp sax laa yéene ñëpp mi def ndax Sëriñ Tuubaa li wax mooy jërëjëf jërëjëf wala comme Sëriñ Tuubaa mi def ñëpp jàmm leen yéene may itam ñëpp li ma yéene sama laa yéene parce que yërmande boobu la bu dee njàmbaar nag taxawaay bi mu taxaw ba liggéey bii noonu ñor Sëriñ Tuubaa ñor ko ba mu taxawal ko eggale ba loolu bu dee ak dëddu àddina yi la ci gën a yéeme mooy dañoo wax ni birig nangu bu ma si tegale ak morom ci dañoo liggéey bii mënu fee nekk may taxawal dara ba ci kër boppam sax bañ koy miir dañ ko wax ni ko léegi ñu nga bëggoon nangam nangam fexe ba nax ko niir ba mu daa ko ci ñëw waaye noonu la dëddoo la dara la am solo mu daal nag kooku gane gi mu ko ne àdduna ci guddi googu mooy guddi gi Israa wal Mi'raaj suñu borom feeñal ci xikma ndax liggéey bi gën a ñor Sëriñ Tuubaa muy liggéey jumaa ji moom eggalee ko ci ay loxo ginnaaw bu mu ko eggalee mu daan ko jiite mu daan jiite ajjuma ak ayit yi ba ne fi jógee moom Sëriñ Fallu loolu kon du hasard maanaam léegi xikma suñu borom lañu def ci ak xarale mu mel ni loolu yi ma nettali woon ci biir ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee Baytul Maqdis dajale fa ak yonente yi yëpp toog ci ginnaaw mu mel ni jébal nañ ko dossier bi loolu Sëriñ Fallu feeñal na ko ci baaraas yi mu bàdde woon diggante mag ñëpp daanaka amul benn kuréelu diine boo xamante ni amoon na ak ñoom lu mel ni aw digg ndax nit moom di wax ak benn yomb la ndax saa boo gisee am na lu la wax suñu tubaab di wax mooy kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walam yahida sawaa'un intamaa ila al-jilaani aw intamaa li Ahmad at-Tijaani aw li siwaahu min al-aqtaabi iskilhum qatan ala sawaab loolu suñu tubaab mooy boo ko wax nga dem ca Tijaan ba tali ba Alaaji Maalik mu wax Alaaji Maalik nee na at-turuqu kulluhaa ila rahmaani
musilatun muslimun leen waaye nag nga fekk ku ko jëf ni ko suñu fa jëf loolu moo def waaw jëf ko te mooy jàpp ci da nga jàpp mu fees la dell ba noppi la ca des nga bàyyee ko ka ca nekk nga bàyyee ko mu libre ci la nekk loolu yi mooy li jafe kon léegi danañ jàngee ci waxtaan wi ñu doon waxtaan yëpp globalement danañ ci jàngee ne ndekete xéewal bala mu ñëw am métti te koy jiitu te sëriñ Fall daal ko wax ne bala ne nox nox dana ne waroon bala nox ne waroon bay loolu daal la ñaareel ba it danañ ci jàngee ni yonente bi ni mu fekkee ñu gën a weddi mu nett di leen xista boo xam ne bu ñu àggale ñuy làgg loolu day tekki nit ki ak dëggam bu mu am complexe ci wax ko fenn ba mu leeral fenn woneel rek kuy jël bàyyi ko lan moo la waaye sa dëgg moom jamono bi la nga am jàmbaar rek di ko wane waaye danañ ci dëgg it importance bi julli am importance ci diine islam yëpp lépp yàlla daan yónni ab ndaw mu ñu wax ko yonente bi lii nag dinaa ko woo bu mu ñëw mu joxal ko bopp rek danañ ci xam ne nan fonte la ca des dañuy xam ni ak ngëm moom dañ ci dégg ni ak ngëm ak leer la ko suñu borom defal ku ko neex ci ay jàmm waaye kenn mënu ko dem la gën a rëy ci ay kéemaan boo ko gisoon te suñu borom dugal ci am ngëm dugal loolu ba see jàng nañu ci al isra wal mi'raj suñu borom bi xëy bi mu def ba nga xam ne lëf lii yow xel mu nga sukkandiku bu ngëm lii am xel la kooku yor sukkandiku boo yàgg ko def loolu xëy na suñu borom waaye loolu it mooy ni nga xamante ne léegi boo jiwoon fii kaani ji fee garabu bant suukar bi léegi ndox ni nga koy roosee naan bi la ba gën a ñu xaat ci suukar si sa suukar loolu mooy xëy na suñu borom bi ñu nii dafa xóol ba xel mënu caa àggal xel mënu ko daj li yonente bi sallallahu alayhi wasallam gis te ñu wane ko mu gis yu bare bare gis melokaani waa aljanna melokaani waa sawara te melokaani waa aljanna yi daanaka buñ ci xasee ba génnee yoonu mooy jihaad yi foofu la yem mu andi ci benn juróom benn mbir yëpp mu andi ko ci melokaani waa sawara loolu la muy tekk mooy bàyyi dañuy tere moo gën a jafe def li ñuy digal moo tax bu gën a tarkiis ci bàyyi loolu la yéen leen di tere mooy sawar daal moo gën a yàlla di wuti àjjana danañ ci xamee it sëriñ bi ak njabootam ni ñu ittewoo mbirum diine xasida sëñ bi it jamono bu ne dañ ciy jàngee ni rek xasida yi dafay yeesal ak ngëm bu fekkee xam nga maanaam loolu day yeesal bu fekkee da nga koy jàng sax te xamoo maanaam yi mën na yeesal ak ngëm boo ko yëg ak boo ko yëg moo tax li ñu gën a soññi ci ab taalibe moom fonk xasida ndax moom la fi sëriñ bi bàyyi ci ak tarbiya yow loolu dama naan wax ne léegi Cheikh Abdoul Aziz ak Dabakh yi dafa am ku ko mas a wax ni ko dañoo wax ne léegi dañ ko wax ni ko sëñ bi ñuy wax Zarruq wax na ne dem leen ngeen jànge xam-xam te jaamu jàll ndax tarbiya amatu ñu ne ko loolu noo ko mën a dégg mun leen mu ne leen tarbiya moom leeru yonente bi la te leeru yonente bi du jeex ci kaw suuf waaye Zarruq lam jur mooy jamono yonente bi ku ne xam ne nit ñi aajowuñu woon ñu leen jubee te ñoom di leen tarbiya ngir seeni xol dafa feesoon dell ak ngëm baat ba nga leen di wax bu duggee ci seen nopp day jàll ci xol ba sar ñu jëf ko mu jeex bi loolu jàllee ba àdduna jaxasoo ak ñoom la aaje nit ki dana am ngëm leeru ngëm dana nekk ci moom waaye jaxasoo yi àdduna nekk ci moom day aaje nga jël yóbbu ko ba ci àll tër bi loolu tekki dara weesu yóbbu nit ki ba ci àll ba nga wéetloo ngir mën a mucc ci pexe àdduna nga di ko xiifloo ngir mën a am neexiitu jaamu yàlla nga koy sikkarloo sikkar su bari ngir mën a mucc ci seytaan loolu lañ jubloo ci tër bi ba ko ay nit daan def nag dem ba nekk nañ ci ñeneen wóob leen fekk buñ dajalee ay nit mën naa am sax yàq leen dañuy gën a mën ci seen defar moo tax sal ko xaw leen loolu waaye leeru yonente bi la tëdd jeex ci kaw suuf man nag Sëriñ Tuubaa teel a fab mbootul tarbiya moom def ko ci biir xasida yi wax ni xasaayid yi dafa wax ne kitaabati qaa'imatul maqaama cheikhin muraqin yaabul maqaam sama mbind dafa taxaw taxawal maqaamu cheikhu tarbiya mooy may maqaam am na fenn sax boo xam ne foo xam ne foo xam ne kitaabati faaxa suyooxa tarbiya sama mbind kawe na sëriñ tarbiya wa kulla xayrin wa suyooxa tarbiya kawe na it sëriñ tarbiya loolu kon daa fa mbuutum tarbiya
dugal ko ci biir xasida yi nga xam nit dana koy jàng ba mu yóbbu ci martaba boo xam ne moom sax du yëg ومناجز معطلال وثغر ربي في الجلال على الحذاك حيضري إبليس فر ثاكيا إلى سواي باكيا مسار خطي ناكيا كل خرور فضري. Vous cherchez des accessoires pour téléphone, téléviseurs ou écouteurs à petit prix? Chez Tafa Business, nous avons tout ce qu'il vous faut, en gros et en détail. AirPods, câbles, chargeurs, télécommandes, qualité garantie, prix imbattable et livraison rapide partout. Rendez-vous au marché central de Kaolack ou contactez-nous au 78 141 36 26 ou 76 518 82. Tafa Business, la solution rapide et fiable pour tous vos besoins électroniques.